bismillah dal leen ak jàmm mbokk auditeur ak auditrice yi ànd ak ñun fii ci groupe Tamratul Iftar andi ci Iftar TV ci kaddu gi Bamba Saxa fii ci xarale gi Akhouna Sidi Baraka kaddu gi bàyyi ko fii ci groupe Tamratul Iftar bàkk bi jib ci diir bu ndaw ma dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar way bis gi ñu génn fii ci groupe Tamratul Iftar. bokk na ci li gën a fës ci xibaar waay bis gi ñu génn weeru koor di sahru ramadan al mubarak dal di teeru ci adduna wërngal këpp rawatina fii ci sunum réew di Sénégal tax ba juliti ci biir réew mi dal di koy gàttandoog mbégte ngir nam soobu ca liggéey bu am solo boobee lépp ngir gën a jige sunu borom ginnaaw ba nu nemmeekoo ak wuute ca bisub ndoorte googee di kumte ga fii ci biir réew mi ñu ci bari dal di ci bisub dimanche bi waaye teewul am na ñoo xam ni door nañ seen koor ca samedi ba ko jiitu fii ci biir réew mi di Sénégal dañuy dal di soobu ci géewu politique gi ndawi réew mi ci assemblée nationale lañ leen woolu altine bii nu jëm la waral boobi lépp jitaay nag mooy jiima signé ab accord boo xam ni dina dox ci diggante réewum Sénégal ak réewu Maroc ci képp ko xam ni yaa ngi ci benn ci ñaari réew yi yoon teg la loxo ba nu war a amal ci yow ab atte réew ma nga fekk baax a mën a am dogal ci yow jël la yóbbu la fa nga cosaanoo ngir mën a amal ci yow ab atte ca tuuma ja nga xëy ni gàllu nañ ko ci saw ndoddu wàllu jàng ak jàngale ci leen di soobu la ca gën a fës ca université Cheikh Anta Diop la xewee kenn ca liggéeykat ya di woonub contractuel lanu gàllu tuuma ci ndoddam ci nii da doon yokkal ñenn ci étudiants yi seeni note ginnaaw bu mu amee fu mu jaar ak yow ci wàllu koppar niki noonu tamit bu dee ci soxna yi faw moom fu mu jaar ak yow ginnaaw bam ci amee ak déggoo ak kenn ca donga daara ya ku ko doon wutal ay client ba tax na fukki ndonga ak juróom-ñett bokk ci wilaw scandale loolee nag nekk aw tuuma wu nu gàll caw ndoddam donga daara ya di naqarlu wilaw jëfin ca daara ju kawe joojee di université Cheikh Anta Diop ki ni tuumal jëf ji nag yóbbu leen ko ca yoon ngir amal ay leeral ci wilaw tuuma yéen a ngi teewlu li gën a fës ci xibaar way bis gi ci groupe Tamratul Iftar Kabada lan jëm ab dëkk la nekk ci département bu Bounkiling ni law fa ba yandoor di lu fa jafe lool ndax càccug jur gu takkarnaas ca seen diwaan dañay def loolee dañuy ngànnaayoo ak i arme askanu Kabada googee dal di yëkkati seen kàddu di sàkku ci njiita réew mi mu wutal leen ci seen diwaan googee ab brigade ndax jiyee joojee man fa bàyyeeku lii bokkoon na ci li gën a fës ci xibaar waay bis gi ñu génn ñu amoon yéen ay àggaleen ko yéen suñu mbokki auditeurs groupe Tamratul Iftar kon mbokk yi yëg si nañ fi ñu war a yëkkatee suñu jitaayu xibaar bi ñu leen di ñaanal njeextalu ay bis ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu